wala nahbudu ilaa iyaahu lahu nihmatun wa lahul fadlu wa lahu sanaaul xasan. loolu itam bokk na ci yi nga xamante ne nit ki bu julee ba noppi daf koy def. ayatul kursi yu ba'da kulli salaat mooy allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zaa lazi ba ayatul kursi yu jeex benn yoon waxtu julli wu nekk. ak suratul ixlaas bu dee suba la ak timis ixlaas danga koy def ñetti yoon, falax ñetti yoon, naas ñetti yoon. su dee yeneen waxtu yi comme tisbaar, tàkkusaan, geewe boobaa bu ci nekk benn yoon nga koy def moom yooyu noonu. yii nii nag gàtt na te bëri na tuyaaba ku ko def yaa ngi koy